Natal TV, la scène miniature du Sénégal ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey te jàmbaare lool lépp lu jëm ci wàllum audiovisuel ñu maîtriser ko lool ba tax réew mi ñépp taamu leen di seen chaîne YouTube boo xamante ni bi lépp lu ngeen bëgg a découvrir ci wàllu actualité ci wàllu culture ci wàllu religion lépp lu jëm ci wàllu politique économie ñooy ki leen koy jox à temps réel ñu ngi àndandoo ngir waaj màggalu 18 safar ci atum 2021 yéen internet yu Natal TV bu ngeen bëggee am sunu ay vidéo à temps réel mën ngeen dem ci chaîne bi ngeen abonné bu ngeen noppee ngeen bës kolos bi ngir ngeen mën di am lépp lu ñu dugal ci wàllu vidéo yéen sunu ay annonceur bu ngeen bëggee jot suñu service commercial mën ngeen woote ci numéro yooyu di jàll ci écran ak Natal TV dara du leen umpu ci màggalu 18 safar 2021 jërëjëf Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Ramadan